asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay ñu ngi nuyuwaat mboolem mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki gaa yu baax yi ñëpp di leen siyaare ci koor gi di leen ci ndokkeel rawatina ci fan yu mujj yi di leen ci ñaanal ngërëmu suñu borom li ñuy ànd di ko sàkkoo ci doon ko sell ki di ko sàkku ci yéen itam di siyaare mboolem kilifa yi ci biir yëpp rek ak soxna yu baax yi. waaw di teg siyaar bi ci loxoy suñ Maodo rek ngir mu jàllale ko ci mbooleem sëriñ su baax si ne ci biir si sépp rek xam naa ñu ngi jéggule ci tardement yi ndax xam naa koor gi xat-xat yi ak marché beeg ay tolluwaayam xam naa moo tax mbir mi xaw a demee nii waaye mel na ne tur yàlla bi nga xam ne tey moom lañ waroon a indi mooy alxuddoosu moom tur sell woowu noonu nga xam ni mooy suñ borom mu sell mi alxuddus mooy sellaakoon bi alxuddus mooy sellaakoon ba alxuddus mooy suñ borom mi nga xam ne ku sell la waaw mooy aw tur la ci tur yàlla yi mooy suñ borom mi nga xam ne ku sell la nga xam ni maanaam takkul dara te it lépp luy cant ak ngërëm moom la ñeel ndax moom mooy ki ko jagoo mooy ki ko yayoo subhaanahu wa taala moo tax sax moom ci boppam muy sant boppam di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi li si xalaqa samawati wal ardi ndax yi am solo yëpp moom moo tax mu am solo yi am njëriñ yëpp moo tax mu am njëriñ moom buur bu sell boobu nga xam ni daa fees tell yërmande nga xam ni du gaañe du lore mooy buur boo xam ni lu ko neexoon mel waaye ak sellam tax na muy jëflanteeg ñoom ci yërmandeem ju bari ji saa yu nekk rek ndax sell moom fu mu amul rek loola day xajam te lépp lu xajam maanaam képp ku ko seex yàbbi ko waaye suñ borom mu sell gi mu sell tax aw turam saa yoo ko jàppee rek maanaam da ngay gën di yëg tawfiix di ko gën di bëgg di ko gën di jublu di ko gën di mën a def itam tey doo ci doyal mukk te da ngay gis ne leneen lu nit toppoon lu dul loolu rek day yëg ni mi ngi topp lu tàng jër loo xam ni ma nga yëg ci xolam aw tàngoor ak mettit ak tartar ndax lam bëgg daa nekkut foofa ak lu man di doon ci àddina rek lépp lu nit di topp lu yàlla fi ne loolaa ci ne mooy li sëñ bi waxam ni ku sàkku lu àdduna suñ borom sawara la lay jox bu dee jëmmi suñ borom ju sell ji nag nga xam ni lu sell la nga xam ni neex naa xool neex naa dégg neex naa yëg rawati ci xol nag ci xol nga xam ni moom lu muy xool ma ngi cee xool suñu borom ak taaru suñu borom ba sellam nga baaxam nga yaatoom nga yéen ma dem jë xol moom yàlla rek moom moo ko jig ndax moom lu ko gaañ dafa yomb lool te li ci àddina lépp day gaañe yàlla rek moo sell ba du gaañe nga xam ni moom mooy alxuddoos mooy ko sell ki suñu borom subhaanahu wa taala mooy buur bu sell bi waaw mooy koo xam ni comme noonu ma ko waxee léegi rek nu ko neexoon noonu lay mel ndax mi ngeeg dooleem mi ngeeg kàttanam mi ngeeg sañ-sañam mi ngeeg coobareem amul ndend diisoowut ak kenn amuti xarit amut ay doom amuti waajur amut lenn loo xam ni dafa taq ci jëmmam ja déedéet moom ci jëmmam ja moom jox soowut ak lenn daggiwut ca it comme noonu ko sëñ bi waxoon jëmmam ja daal jëmm ju mat sëkk ju sell la joo xam ni moom lenn lu nit soxla rek ci moom ngay jën ngir mën ko caa amee waaye moom soxlaalut kenn dara comme noonu mu ñëw ci asamat kon suñ borom subhaanahu wa taala sellam googu nga xam ne sell na ko ba nga xam ni boo xoolee da ngay gis sax léeg-léeg suñ borom subhaanahu wa taala buy jëfandikoo coobareem ci jaam ñi dafay mel ni daal xëy na suñ borom daa am leneen fekk déedéet sax loolu coobareem la rek ndax fii ci àddina rek nit ñi da ngay gis ñu jàpp seen moroom mu jaamu yàlla di ñoom moo xam am xar la wala lu man di doon tëral ko rendi ko te dara du xew kenn du bàyyi xel sax kenn du ci yëg dara daal xanaa sax dañ cey bég sax ngir daganal ko yàlla daganal ci ñoom ñu war koo jëfandikoo te pourtant dañ koo tër ray ko kat te dara du xew dara léegi nag suñ borom mi nga xam ne nag moo bind lépp moom buy jëfandikoo coobareem kon dara du xew comme nit moo sañ lee def ko te dara du xew ndax suñ borom moo ko may kon yàlla mi nga xam ne nag moom lépp amal lépp téye lépp moom buy jëfandikoo coobareem ci keneen it ak nu mu ko defee rek taxul dara xew
taxut yàlla soxor, taxut yàlla iñaan, taxut yàlla déedéet teewut yàlla di ko sell, teewut muy ko sell koo xam ni léppam yërmande la, lépp mbëggeel la jëmee ci ñun. maanaam buur la boo xam ni maanaam boo jëmee ci moom maanaam doo xuus fenn foo xam ni loraangeem dafay ne. doo jaar fenn dara di la fa gaañ wala dara di la fa metti wala lu mel noonu déedéet, ndax moom mooy aji sell ji subhaanahu wa taala. moo tax malaaka yi nga xam ne xam nañ selluk suñ borom gi moom gis nga noonu ko alquran andi wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. waaw ñoom nee nañ ñoom moom lin incha allah fan yi sax moom mooy di ko sant rek ak di ko sellal nag, di ko sant fu mu toll ak di tudd sellam gi. waaw di ko wax subhanaka, di tudd sellam gi fu mu toll. waaw ndax yàlla sell na lool ndax wax dëgg lim sañ ak lim man ak ba pare mbir mi tëdd nii lépp di dox ci yërmandeem ak mbëggeelam ak mbaaxam ak yaatoom nga xam ni gaañut kenn te mi ngi dimbali ñëpp, mi ngi jàppale ñëpp, ndax dara amu fi lu mu fi andiwut. fi ne doomu aadama mënta am dara lu ko yàlla joxut ak lu man di doon. yàlla moom it du koo xam ni kenn da koy digal leen wala mu nekk ak kenn ci leen déedéet, moom benn góor la boo xam ni subhaanahu wa taala laysa kamislihi shay'un. waaw dara melut ni moom ci dara nag ci genn wetit moom rek di yàlla te kenn du yàlla ku dul moom mu sañ lépp ba pare nag di jëflante ñun ci ak sellam ba tax lorut kenn gaañut kenn subhaanahu wa taala. moo tax da ngay gis fële bi suñ borom di wax ni yaa ngi gis ci suratu Jumaa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al malik al quddus al aziz al hakim. gis nga ko bi mu ne al malik dañuy al quddus ginnaaw ba mu nekkee buur nga xam ne buur li nga xaman ci moom fii nii ñu nekk li nga xam ci buur mooy ku tar ku soxor ku mën a fitnaale kuy gaañe kuy tëje di def lu ko neex comme noonu ko ñoom Namrood doon defee jàpp ay nit tëj ci kaso bi léeg-léeg ñu génne ci nit ray, léeg-léeg ñu génne ci nit ni ko demal. nit ñi ku jaar fu bokkut ak lan xalaat wala nañ ko bëggee ñu ray la ca sansi nga xam ni loolu demal na ba gis nga Namrood bëggoon a faat yonent yàlla Ibrahima ba nam ko dugale sawara suñ borom jëflanteeg moom te noonee mu jëflanteeg moom. gis nga Firawna jàpp nit ñi di ray nit am doom sëy ba am ñu maye la ngay sëy ba am doom di yaakaar mu jàpp ko mu jël doom ja ray ngir nee na day bañ ku góor gu màgg ci dëkk bi folli ko di jël nguuram gi. xam nga buur loolu lan xamante ci moom li gën a bari mooy daal koo xam ne gis nga ko yàq rek ak ray ak tuur der ak def lu ko neex te pourtant daal doole jooju yor kat doole suñu borom la mi nga xam ni moom rek am doole te kenn amul doole ku dul moom. lam leen ci may lam tuuti gis nga ko noonu ko sëñ bi waxoon gis nga ñoom lan cay def falaxe rek di yàq di ray di def lu ne nga xam ni buur buñ la fi nett yu taari xam ci buur yi da ngay waaru ci yàlla sax daanaka sa xol day jeex takk ngir iñaan gun iñaan soxor gun soxor ñàkk gun ñàkk sellal jëme ci seenu nit. suñ borom mi nga xam ne nag moom mooy buur moom di almalik di buur dëggantaan nga xam ne ko ñii duñ ay buur ñun fukki nguur lan rek waaye suñ borom ma nga xam ne mooy buur nga xam ni lépp nga jëm fa mu bëgg lépp ngay dellu ca moom lenn mënta dem fenn fu dul ca fa mu bëgg lépp ca moom lay teeri jiwaat. suñ borom moom nga xam ne mooy buur boobu nag toog ci kàttanam wax wal xaaxiru fawqa ibaadihi nga xam ni mi ngi not jaamum ñëpp ci kàttanam téye leen téegu dëgër kenn mënu koo rëcc kenn mënta jaar fu mu bëgg. buur bu sell boobu nag ba mu doonee kooku ba pare dëkk daawal bëri bu nekk al quddus nekk ku sell moo tax mbir yi tëdd nii moo tax mu may ñu baree bari ku juum mu ni la tuubal nga tuub mu ni jéggal naa la ku góorgóorlu mu ni dama lay yóbbu àjjana ku gën a góorgóorlu mu yóbbu la sax kooku àjjana. gis nga nga xam ni gis nga boobu buur xam nga ni dëgg koo koy buur koo xam ne fu mu toll ma nga ubbi ay buntam naan daaw leen ñëw fa firru ilallah inni lakum nasirun mubin. man de maay seen ndimbal li nga xam ne maay ndimbal seen ndimbal li nga xam ne mooy ndimbalu dëggantaan daal man yàlla maa ko doon daaw leen ngeen ñëw ci man daaw leen ngeen jëm ci man fa firru daaw leen waxut sax ngeen dox wala ngeen wax wala yooyu waaye daw leen la wax ñëw ci man ndax képp ku daw jëm ci fudut yàlla gis nga ni musiba rek ngay fekk fa nga jëm musiba rek ngay fekk fa nga jëm képp ku wuti lu dut yàlla gis nga la cay fekk te doo am la nga bëgg
suñ borom mi nga xam ne nag xam na ni kon mënuñoo mucc loolu ci moom nee na ñu daw jëm si ci moom moomu nga xam ne nag mooy almalik mooy alxuddus ginnaaw ba mu nekkee buur not téye lépp amal di def di dindi bu ko neex mbir mi tëdd ni bu ko neexam mu metti lool waaye ci yërmande mu yombal ko nii almalik moomu nag mooy alxuddus waaw nga xam ne ba mu nekkee almalik rek ca sensé rek def caa teg alxuddus waaw nee na mooy buur waaye mooy buur bu sell bi subhaanahu wa taala yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa maa fi l ard nga xam ne moom mooy ki nga xam ne juróom-ñaari asamaan yi lépp a nga koy sàbbal juróom-ñaari suuf yi lépp a nga koy sàbbal comme noonu ko aaya ji waxee ñëpp a ngay tudd sellam gi daal ci gàttal ndax subhaana ko mooy tudd naa selluk suñu borom mi ngi jëfandikoo fee yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa maa fi l ard al malik al quddus waaw maanaam li ci asamaan lépp juróom-ñaar ñi ngi tudd selluk suñu borom gi waaye li ci suuf yi juróom-ñaar yëpp ñi ngi tudd selluk suñu borom gi ndax suñu borom moomu mooy almaliki alquddus alxasiisul hakim mooy buur bi dëggantaan waaye nag mooy buur bu sell bi waaw subhaanahu wa taala ko defee almalik moom mooy sellaakoon bi mooy suñu borom mi nga xam ne sell la gis na ci yamani foofu rek ba beneen yoon xam naa tey moom dañoo xaw a tënku ndax ni mu demee la waaw. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع